ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaara champion Papa Sow ku ko xam ko diggante bi Moussa Dioum mu nekk champion ci Parcelles ñu ñoom ñaar ñu bokk génération def noonu lu bari ñi lay jàll liñ bokk di la wax inna lillahi wa inna ilayhi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay nuyu Sénégal yëpp di jaale Moussa Dioum dañ koy jaale Sénégal yëpp di ko jaale monde lamb di ko jaale waa Parcelles Assainies particulièrement ak famem ñu ngi koy jaale Moussa Dioum xam na ni deewee na ndaw waaye wax dëgg yàlla ginnaawam dara ñaaw ci Moussa moom waaye ñëpp la woon man dama naan Moussa bi ma koy xam ba maa ngi def CM2 boobu Moussa jàng ba wàcc dem fekk ñoom Mathieu Pereira ñoom Ousa ñoom Lato ñoom Baboy Géej foofu loolu yàgg na boobu bu ñu amee ay 13 ans ci lay yem quoi kon sama xam moom ak Moussa Dioum yàgg na lool wax dëgg yàlla. ngeen bokk génération def loolu bari ci lamb kan moo nekkoon Moussa Dioum. waaw Moussa Dioum benn phénomène la woon quoi nit ku baax la nag nit ku saf xorom foofu fu mu toog kenn du ñëpp quoi nitu jàmm la daal boo bëggee dégg quoi Moussa moom nit ku jàmm la nit ku baax la wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaan fu mu jëm daal yàlla na ko gënal fu mu jógee quoi. démb bi ñu la woowee wax la ne la Moussa Dioum génn àdduna lan nga yëg. waaw mbéyteel laa man Papa Gueye moo ne ma Moussa Dioum pour man dafa am combat sax quoi moom ñi ngi saal quoi ma ne ko lu xew mu ne ma Moussa Dioum ma ne ko loolu la mu ne ma Moussa Dioum la ñuy tàggee quoi. bon loolu dafa yàq suñu entraînement yëpp dem wax dëgg yàlla ndax kenn foogul woon ni yëgu moon feebaram yëgu moon dara quoi dama jékki-jékki rek mu dal suñu kaw mais ñu ngi koy ñaanal daal fu mu jëm daal yàlla na ko gënal fu mu jógee. lan moo la gën a marqué ci moom loo xam ne dund nga ko loolu ko fàttali ngeen dund yéen ñaar. waaw Moussa di moom nit ku baax la wax dëgg yàlla nit ku xewlee ku mu yëg ni xewle nga sax dana ñëw sa xew ak lu mënti xew muy jàmm muy safaan ba nit ku baax la daal moom nit ku baax daal mënta wees nit ku baax wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla fal cat ban ko jiit si bàmmeelam loolu ñu koy ñaan. waaw ñun de ay judd lañ Moussa moom famille Moussa Dioum suñu famille la yaay Moussa Dioum suñu yaay la ay grand frère ñoom grand dame ñëpp suñu ay grand lañu wax dëgg yàlla benn famille la dañuy ñaan rek yàlla may ñu xolu muñ te may ñu leneen lu gën lii incha allah loolu la ñuy ñaan quoi. taxawaay bi aussi bi lamb am gis ko à chaque fois muy naqar ba nekk ko ci am rek lamb yëpp ñu sol seen dàll ñëw soutenir la taxawaay boobu nag gisee ci lamb. waaw lamb daf ñuy boole waaye war ñoo tàkkale. waaw lamb daf ñuy boole war ñoo tàkkale loolu sax ci da koy wan képp ku xewle ci làmb rek moo xam safaan ba la moo xam bànneex la di nga gis monde lamb sooy wax dëgg yàlla làmb daal monde lamb daal mi ngi noonu quoi wax dëgg yàlla waaw beneen monde la quoi waaw. moment feebar bi yëpp déggante ngeen wala gisante ngeen ci. non yëguma feebaram yëguma ni Moussa Dioum wallaay yëguma feebaram ma li ma ci am démb rek mooy Moussa Dioum man combat la ñu ne ma. waaw fan la leen ci am quoi man loolu laa ci am waaw. am na solo. jërëjëf ñu ngi leen jaajëfal ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaara